coalition du siècle premier membre yi maa leen di tànn parce que ñooñu ay bambiste lañu parti de la vérité mooy seen parti waaw parce que ñu ngi ci à partir de dëggal jubal leer à partir de bonne intention bonne parole et bonne action am na loo xamante ni bii wax dëgg yàlla d'accord c'est spirituel parti de la vérité bu sosoo ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtada radiyallahu anhuma kii neexal ma ci oto kii reyal ma ñaar fukki xar ak benn jox ma ci juróom benn ñaan yu bokkul xam ngeen ne waxtoo ma ngi waaj a jot mais président Macky li ma ko wax mooy li nga ko jot a soutenir ba mu doonee premier ministre Abdoulaye Wade ba léegi li ñu ko jot a soutenir moom it na wëlbati ko soutenir nu ko ci coalition du siècle waaw li tax ma bëgg loolu bëgguma ñi ko fii remplacer li daal njabootu Abdoulaye Wade dalu bu njabootam tollatuñ ci boobu jamono ñun dañoo bëgg ñi ko fii remplacer doon ñoo xam ne dañuy baale dañuy jëlale dañuy fàtte loolu bokk na ci sunu liggéey dégg ngeen Mamour sëñ am dégg ngeen sëñ Moustapha loolu bokk na ci sunu liggéey kenn warut a nekk ci réew mi Serigne Touba nekk fi daj li mu daj jaar fi mu jaar ñëw di baal na ñëpp ñu soxla soldat mu joxe ñu jox la xaalis ñu soxla xaalis tubaab yi mu joxe ba ëpp le président France yow nga nekk ci ronam ni da ngay fayu mbaa da ngay méchant mbaa da ngay revanche gis ngeen réew dinañ dem ba su ma ko waxee ñu defe ne damay lépp dinañ dem ba gaz lacrymogène duutu fi tàkk dinañ dem ba kenn duutu taali pëna dinañ dem ba kenn du lakk oto jàmbur loolu nag kenn képp ko man mooy borom Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati kooku ci mim réew ñu bàyyi fi joxañam di alterner ci joxañi tubaab yi communisme socialisme libéralisme ñu ciy alterner te leur chef suprême dañoo àtte dañuy Dieu n'existe pas ñu topp ci lan la ni ba kañ ci bi na loon ni xadd fakk kabala xadd ba faddala fa durru wala fu ñu